خنوخ ولا أخنوخ ولا حنوخ موي إدريس تي أسمانو نيانتل هارون أسمانو جرومن موسى بجروم بنن والأبي الرحيم إبراهيم موي بايب أبي رمان المتين أسمو أسمانو جرومن يعني. وكان ومدمن بجسد برامم أوحي إلى عبده ما أوحي ومبتغيه وكان أمر وميول متكودا تؤدك سيكي موسى يحمر قلو موسى ديكو ديجل ديبني ديجل وكو بنيال وطاق ممكن دي مداربو بالتجدد إلي جري إذا قد افتفار قد افتفار يحمره ديكو ديجل موسى الرجوع نيكو تلل إلى الرحمن قلتي يلمي قمني يرمن درياتنا لول ودمي مستسقلا كيف نتعاك؟ Bari nani may tok
nañu ci loolu lañu wujude assidde wa dinnuhu kay safanam nag te mooy abu jahlin ak ña ko top alayhimu llana fii dañoo nekk ci halaakin alkade goo xam ne xayri mun xasimin du wogu mut du dagg mut wa ima asharata aaman fi quraysha sawa wa sawa yonent bi sax na jiima asharata aaman fukki at ak ñett fi quraysha ci biir quraysh mu naan yen muy aji woo jëm ci diine xawma u awnitam wal xawmu te awnitam waa quraysh fi lxarami nekk ci bañ nekk ci kéefër nekk ci weddi lakinnahu waaye yonent bi ma dul découragé wu ko lam yazal mosmatan yaxfu di xeytu mawasimahum seen jaaya dañoo amoon i jàpp yoo xam ni aleykum salaam okaza midjanna zulmajaj ay marché lañu woon yoo xam ni arab yi dañ fa daan dajale dajaloo jóge fu ne lépp ñu ko fay indi di ko fa jaay si wala di ko fa wut si muy dajal ñoom foofa di leen woon jëm ci yàlla yardu min allahi li yaakaar jële fa boroomam yàlla aw nan ndimbal loo xam ne ku mu koy ndimbali xayri mutasimin du doon mukk ndimbal loo xam ne day ànd ak gaaf ba bàyyaa mu jaayante ci loolo al kuram al ansar al ansar yi nga xam ne mooy tabela bi al ansaru yonent bi moo leen ko tuddee ñaari xabila lañu yoo xam ne la doon seen cosaankat benn famille la bi ñoo bokk nday ak bàyy xëy la mooy seen yaay xaalis ibnu salaba mooy seen bàyy ñu tudde benn bi aws ñu ne aws mooy til benn bi ñu tudde ko xasrat xasrat mooy brise mooy ngelaw lu sedd mu jaayanteeg ñoom ci ñetti aqaba nag moo tax mu ne aqabatin mais ñett lañu rabbi borom asbir alayhim yàlla nga sëmbërtël ci ansar yi waa bilal karami waa bil tabe aqaba bu jëkk ba waawul juróom benn la ñoon la dal aqabatil oula ci aqaba bu jëkk ba wa baadu bu ñaareel bi yemul fukk ak ñaar nañu wa baxda da ginnaaw boobu jaaao dëkkal na ko sintaani ñaari jigéen bil jalami yu ànd ak juróom ñaar fukk ak ñetti góor ñaari jigéen ya umu maniix la ak umu ammaara ba mu waxante ñoom ba ñu juróom ñaar fukki góor ya ak ñett ñu ne ko nag ñun kat daa am yëfër yu ñu bàyyi amoon suñu digganteeg ñun ay lien te lien ya bu ñu demee dañ koy dagg ginnaaw pour ñu am ak yow alliance nag day waral ñu am alliance pour ñu amoon dagg ko dañuy ragal léegi bis bu la yàlla dimbalee ba nga nam mu jox la fatlu nga dellu soo kër sa kër bàyyi ñoo suñu ñooñu ñu dëkk ak ñoom te ak lien yi ñu am ak ñoom ngir fatla di tax ñu dog ko mu ni balit
damu damukum mumun ilan adamu damukum walid damu damu walhadmu alhadmu aydami damukum tutalabuna bidami kama kutalabu bidami walhadmu hadmukum ay zimmatukum zimmati wa zimmati zimmatukum. Lalu pada wayne zanun ya kan batu fasal jak mom bi annahu dana ni sinna muhammad bi yigile sawfa yakhzulukum man na'am mu gencele bayene nak yahudi ginaw bu amé fatu aw baqala yanan waqtan sadiqan li ajin dutu ni len inni man hadmu qulub sen kullare hadmi moy sama kullare deret ñu ngeen neenal ma neenal ko deret ñu ngeen protéger ma protéger ko sama zimma moy sen zimma sama xorom moy sen xorom wa ban ca d'accordé nak ñu tibit ñi gaay yi gaay leen nak am ngeen dana way wa hajarakum ma sa ñi gaay as-sahbu sa'amo yeb arsalat li mbolo muhajiratan gaday go xamni gi bu tegalo la dogi amuta min xamni dak gëgg ñi def hijra nak yenen tibi defon na muwaqatun ak mbokko bu mu def digënté muhajirin ma al qudami ak coopération moy ittifaqul ara'i wal quwwati litad bir al ma'ash wal ma'ad thumma al kulfa mo def ko sen digeunte moy al qudam moy al muwafaqa wal kulfa wal ittifaq mo def ko ci muwafaqat na bokulat muwaqat bi am digeunte al muhajirin wal ansar bi muwaqat la bu am bayn al muhajirin kesse jepp ñi def hijr Abu Bakr ibn Umar la def muwaqat sen digeunte radiyallahu anhuma Hamza Zaid ibn al Harisa Usman ibn Abdurrahman ibn Auf Zuhair ibn Mas'ud Ubadah ibn Sabit ibn Bilal Muslim ibn Umair ibn Sa'd ibn Abi Waqas Abu Ubaidah ibn Jarrah ibn Salim Mawla Abi Huzaifah Sa'id ibn Zayd ibn Talhah ibn Ubaidillah Mom Mom Ali radiyallahu anhu bi def muwaqat Hajaru muhajaratan sirran bañi gaday nañ ko dund na bëtt ci wa Umar al Faruq kudul Umar bi Faruq ahzamihim ki ci ëpp fulle ci ñoom la yaqqa ma'hu mom Umar di tax ñu tuddé ko ahzamihim bu mu fess yene def hijra da gaddu jaasim jël ay fitam yare genn xala gi tey ci loxo bi genn ay fit tey ko ci ganen loxo bi jël buntu bi teural def ko ixtisar cianko ko amot fos bi ñew yaw ko dali wër kaaba bi juroom ñaari yoon jindi ñaari rakka ci maqamu ibrahim mbolom oray ci mu mu fekkon mu ñew fa ton len sagale provoquer ñu fekk leen di leen shahati wujuh la yarhamu allah ila hadhihi al ma'atis eta tax sen kanam yu ñaaw yi la yalla tax sen bakkani gay na waaw ki mom kenn na ko dara muni man arada an taskulahu ummu ku bëgg sanday jappelako ku ñu
jappé sa tay ku yara dal tax limu lay ñak wataf qadahu aw yutima walada ku bëgg sa doom dal ni nek yetim legi aw tarmu la zawjatu wala ko bëgg sa jabar nek jetur legi fal yalqani wara'a hadhihi alwad top mom ba ci ginaaw ko ubi ñam ko rek ali nena ken top gore lam yabqa dasulun ma'ahu annak yanantuma ci madina si wasiddiq budul abu bakr as-siddiq wal qudum ak jambar ke dul delu ginaaw ali ala